sëriñ bi ci boppam nee na ba mu nekkee foofee ci Sarsara la yonante bi ci boppam ñëwal boppam sako wirdam yi nga xam ne mooy wirdu yoonu murid ñu koy tudde almaxuuzu minallahi bi waasitati rasulillah yonante bi ñëw nee na sako ko ci jàkkaarloo du ci ay nelaw du ci dara moom sëñ bi nelawul deful dara yonante bi ñëw sako ko moom sëñ bi ci boppam nag nee na ba mu nekkee ci géej ga yàlla daa yabaloon Jibril mu ñëw fàtteloo ko lépp lu ko nit mas a jox yépp wirdu woo xam ne nit mas na ko jox rek yàlla daa yabaloon Jibril ba mu nekkee ci géej ga mu ñëw fàtteloo ko ba mel ni xamatu ca dara yàlla nag ci ni ko sëñ bi bëggee woon yàlla yabal Jibril mu jaar ci yonante bi ñu joxaat ko nag moom sëriñ bi lépp luñ ko mas a jox ci xeeti wérdu yi mu jële woon ko ci nit rek nga tàmbalee ci wérdu xaadir ak wérdu saaziliya ak wérdu tijaan gannaaw bu ko Jibril fàtteloo lépp ba mel ni xamatu ci dara la yàlla wëlbatiku joxaat ko jox gu yees mu jaare ci Jibril jaare ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na sax yu sëñ bi wax leeral ca lu aju ci mbir yi itam fa mu dale ak la ca mujj nañ ko indi ca kanam nga dégg ñu toxale ko ci mbindam mu waxal ko boppam dana leeral fa mas a jaar ci ay wërd ba ni ko yàlla joxe wërd boppam wi ak ya ca xew yëpp sëriñ bi taalif ne teewe naa benn bis kenn ci woroom xam-xami naari gànnaar yi ne sëñ bi waaw li nga ne sang ba ñu wóolu ba nga nekkee ci géej gi dafa ñëw fàtte loola lépp lu la nit mas a jox loo jublu ci al sayyid al amin sang bu ñu wóolu boobu ndax da nga ciy jublu Jibril ci boppam am yonante bi sëñ bi ne ko Jibril kay laa wax Jibril moom la yàlla yebal mu ñëw fàtteloo ma lépp lu ma nit mas a jox yooyu bëti ko nag joxaat na ko jox bu yees naar ba ne ko waaw Jibril moom gannaaw bu yonante bi génne àdduna ndax dana ñëwaat ci kaw suuf sëñ bi tontu ko ci yaari bayt yoo xam ne karoon way xare yonante bi waxaale woon na ko ci bayt ya ne am na ñu ne képp ku gëm yàlla rek boo dee faatu paaw Jibril dana ñëw ba ci yow ci waxtu woowu ngay faatu te ñëpp ci yam na képp ku gëm yàlla rek dugg nga ci mu ne am na ñu ne itam gannaaw yonante yàlla bi Jibril du ñëwati mukk nga xam ne kon yaay wax ngoog wax bu njëkk bi dane képp gëm yàlla rek boo dee faatu faaw Jibril ñëw teew mu ne ñenn ñi ne gannaaw bu yonante bi demee daal Jibril moom du dikkati lam daaneele nag mooy la wóor mu ne lay dëgg tey dëgg daal mooy ñëw Jibril moom amul yemukaay ndaw la rek lu yàlla yebal saa yu ko yebalee mu dikk loolu la sëñ bi tontu ko xamal ko ne ko Jibril moom ndaw la rek lu ñu yónni gannaaw bu yonante bi demee itam du tee bu ñu ko yónnee rek mu ñëw waaye sëñ bi da caa teg ne ko wax ji demee nii nag moom des koy wax ak ñee ñu ko war a waxal rek waaye nit kese koo xam ne agul foofa la gën rek mooy su déggee lu mel nii mu gëm ko nangu ko mbaa mu noppi rek ndax bu ko defut mën na caa jaare far yàqule daa waxoon léegi ne gannaaw bu sëñ bi tontoo naar booba da caa teg ne ko lu mel nii moom des koy waxat nañ koy yelloo waxal rek waaye nitu kese daal moom la ci gën mooy mbir yi mu bañ caa xuus lu ci dégg rek nangu ko mbaa mu noppi bala mu caa jaar yàqule
moom yi taalif nag mu ne day mel na ngay wax saxal ne waaw lu tax wàll yi di wax wax yu mel nii nga xam ne nitu kese mën naa jóg wax ca dal cay jaar yàqule ca xanaa kon wàll yu mën naa noppi rek bañ a wax dara ci lu mel noonu mu ne la loolu kat daa mel ne yow bu soxla woon aw sawara am lu tax ngay taal ba nga taalee nag xeeti gunóor yeeg lëppaalëpp yi nga xam ne ñoom buñ séenee sawara duñ moomati seen bopp faaw ñu daanu ca daal di ñëw nag daanu ca sawara wa dee ca lu mel noonu nee na yow ma taal sawara wa du tax nga gàddu ca benn bàkkaar du tax ñu wax ne yaara yi lëppaalëpp yaag gunóor yooyu ca daanu ba dee ca ba tey wàll yi su ko yàlla waxloo rek mu wax koo ci xam ne dugg nga ci wax ji ba tax nga alku ca it du tax wàll yi moom dara topp ko ca daa am digal rek wax mu ne nag ndax wàll yu mën naa gis malaaka wala déet wax ji wóor moom nee na mooy waaw wàll yi kay daañu gis malaaka dëgg-dëgg ndax nee na man sax jëlee naa ci mbind moo xam ne sëriñ Fàddilu Mbàkke moo ko bind te moom it fu wér la ko jële te mbind ma nu mu tëddee mooy nii mooy ku yàlla defal fataxu moom moo xam yonante la moo xam wàllu yi la faaw muy gis malaaka yi di jàkkaarloo seeni jëmm te it seeni jëmm dëgg-dëgg lay gis du dañ koy feeñoo ji melawu bokkut ak seeni melaw kay jëmmi seeni melaw ci boppam lay gis muy wàqanteeg ñoom malaaka yi ñoom itam ñuy wàqanteeg moom ma teg ca ne képp koo dégg mën a wàllu yu kat du gis malaaka du mën a wax ak moom loolee mu wax tegtal la ci ne moom du wàllu yu bu doon wàllu yu moom du weddi gis gu wàllu yu gis malaaka ak a wàqanteeg moom danaa bëgg leeralal ne ñëw gu Jibril doon ñëw ci sëriñ bi lu mën a am la ndax bu ñu nee Jibril moom ku gëm yàlla boo dee faatu rek dana teewe sag faatu ñu ne itam ku yàlla defal fatuhu da nga di gis malaaka yi di waxanteeg ñoom ci seeni jëmm sax ngay gis ñu ne itam yàlla bu dee yenkiwal waliyu mën na koo jaare ci malaaka mën na koo bañ a jaare ci malaaka loolu lépp boo ko seetloo day wane ne kon ni yàlla yebal Jibril muy andi waxyu ci ak yonante ba tey kon mën naa yebal Jibril mu andi ak yenkiwal ci ab xejjam moom yàlla muy wali yoon ndax wali yi ñoo doon yonante yi maanaam ñoo taxaw seen taxawaay kon nag waxyu yàlla da koo jagleel ak yonante te Jibril la koy andi kon nag wali yu mat sëkk mu doon yonante bi ba tey yàlla mën naa yebal Jibril ci moom mu andi ko ilham maanaam ak yenkiwal ga yàlla bëgg àggale ca moom mu jox la misaal ci yonante bi waxal na Xasaan ma ko daan tagg di ko tontul yéefar yi kàccoor yi ne ko yow day yàlla da lay dolli kàttan dëgëral la ci Jibril mooy yàlla day indi Jibril mu lay dëgëral mu lay kàttanal mu ne nag la Xasaan doon defal yonante bi rek moom la sëriñ bi doon defal yonante bi xanaa rek yàlla mu defalan loola Xasaan ba tey mën na koo defal sëriñ bii nga xam ne xëy na daa yéex a feeñ ci jamono waaye fa Xasaan taxawoon rek la taxaw la Xasaan doon def rek lay def ba def sax lu ko ëpp ndax wax na ne mujj na féete kaw Xasaan moomee ak mboolem ña deme ne moom ci googu wàll xanaa rek yaari jamono yi ñoo wuute yàlla ma defalan loolee Xasaan nag muy moo gisa ci yonante bi di karaama ci Xasaan ci jamono yooyee
bu ko soobee mën na koo defaat ci sëriñ bi ci jamono yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñee ndax sëriñ bi la Xasan doon def rek moom la def ba raw ko ca kon nag yàlla mën naa yebal Jibril ci moom it bu ko defee loola di mu'jiza ci yonent bi di mu'jiza bu yéex a feeñ di karaama ci sëriñ bi nga xam ne mooy liggéeykatam bi yéex a feeñ ci jamono day wane ne rek Xasan ak sëriñ bi ñoo bokk benn taxawaay ci yonent bi kee day ci jamono bu jëkk ba kii di ci jamono bu mujj bi rek kon nag la yàlla defalan ku jëkk ka mën na koo defal ku mujj ki li mu ne woon nag sëñ bi daa waxoon ne ba mu nekkee ci géej ga yàlla dafa yebal Jibril mu ñëw dindee ci moom maanaam fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox ci xeetu wird mbaa lu demee noonu wëlbatiku nag joxaat ko jox gu yees mu jaare ci yonante ba ci moom loolu daa waxoon ne am na fu sëñ bi bind manees na ko faa toxale andi la ko nga dégg mu nekkoon na mii nii ñi la koy andil nga dégg ne sëñ bi daa bindal boppam ne lu aju ci fa ma jaar ci mbirum wird moom benn bunt rek la dama ko wutal ay dogi dog benn bunt rek lay doon daldi ne li ma njëkk a fab ci wird mooy wirdu xaadir gannaaw ba fabaat naa wirdu saasiliyu gannaaw ba fabaat naa wirdu tiijaan mu dellu ne wirdu xaadir yi moom jëfe naa ko diir bu yàgg-yàgg ku ma masaa gis ba tey te am ci yow yaakaar daal di sàkku ci yow nga may ma ci ndigal ndax rek ma dolli ko ca barke bu mujj sax nee na moom wirdu woowu jële naa ko ci ay góor yu bare bari ne gannaaw bi nag la ma wóor ni daal mboolem ñi nga xam ne ci ñoom laa doon jëli wirdu woowu aguñu woon ca àgguwaay ba dëgg-dëgg fekk na nag gaa yooyu gaa yu baax lañu waaye sëñ bi ci boppam àgguwaay ba muy wax day doy waar àgg fa day jafe moo tax mu ne gannaaw bi wóor na ko ne mboolem ñi mas am yaakaar ba ñaan leen wirdu xaadiroo bañ jox ko taxutoon nag ñu àgg ca àgguwaay ba nga xam ne moom moo ko tax di wax moom sëriñ bi nee nag ma sàkku ci saa boroom mu jox ma wirdu wi jox koo xam ne duma ci amati benn ngëlëmte mbaa benn déng-déngi mais bi ma yàlla yóbboo nag ca géej ga muy man rek ak moom rek la yebal nag Jibril mu ñëw fàtteloo ma lépp loo xam ne mas naa koo jële ci nit ba deseetuma dara loo mas a jële ci nit mu daal may joxaat nag jox bu wees wirdu xaadir woowule kon loolu mooy lam ñaanoon ci yàlla jox ko wirdu wi jox goo xam ne moom du ci amati genn ngëlëmte mbaa genn déng-déngi ndax lu bàyyi ko ci yàlla jaar ci Jibril jaar ci yonent bi agsi ci moom amatul luy nuru ngëlëmteeg déng-déngi booy xool sax majmuha bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad dajale woon te ñu mool ko ca daaray kaamil xadwa ci mujj sëñ bi leeral na ne gannaaw bu ko yàlla joxee alquran ak hadis da koy joxaat jox gu yees wirdu xaadir ak wirdu saasili ak wirdu tiijaan ak sax mboolem xam-xam yi am njariñ te mu ne bu dee wirdu yooyu moo ko yàlla joxaat da koo jaarale ci ñoom ko njëkk a jox muy Cheikh Abdou Khadir ak Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Abul Hasan moo ñëw joxal ma ko seen bopp ndax bëgg ma wutu leen ca bu dee téere yi ñu taalif tam yu am njariñ itam yàllaa ma ko jox waaye dafa yebal ñi nga xam ne ñoo ko taalifoon
ñu ñëw joxal ma ko seen bopp. yàlla ne ma nag yooyu yëpp li wird yi dee ko joxe mboolem taalif yi am njëriñ it dee ko jàng ko jàngale. xam ne kon sëñ bi yàlla daa dogal rek lam na mu ci moom mooy lépp mu jël ko teg ko ci loxoom mu wutu yonante bi wutu gaa yu baax yi nga xam ñoo toppoon ci yonante bi ak sax taalifkat yi taalifoon téere yu am njëriñ mu wutu leen ci seen taalif ya. kon ne boo déggee li sëñ bi wax tanu nett li ko ni mu ko bindee da nga ci déggee ne kon gis yonante bi ak gis Jibril tase ñoom ak wax ak ñoom tëkkul rek ci kooka doon ab yonante déedéet ndax sëñ bi wax na la ñëw gu Jibril di ñëw ci moom ak gise gum gise yonante bi bu jàkkaarloo moom sakko wirdam wi te moom ci bopp mu xam nga ne wóotiwul ak yonante néewul yàlla damay wax yu dane man damay jaamu yàlla di liggéeykatu yonante bi. loolu kon day dëgëral rek ne gis yonante bi ak gis Jibril ak jàkkaarloo ñoom waxanteeg ñoom yàlla mën na koo defal wali yu mat yi ni mu ko doon defale yonante yi ndax wali yi ñoo wutu yonante yi. ne li sëñ bi wax ne awraadu naazimi an naazim aji way joojee bopp la ci jublu daa am xasida goo xam da ko woy tudd ca ñetti sëriñ yi nga xam ne mooy Abdul Qadir al Jilaani ak Cheikh Ahmed at Tijaani ak Abul Hasan al Zadili te leen caa tudd wax nu mu leen donne tuddaale ca ba tey Anas ak Hassan ak na mu leen donne Anas saxaaba la bu doon liggéeyal yonante bi Hassan miin nga ko ci mu nekk waykat yonante bi mu ne nag boo bëggee am lu la gën a leer ci ndax nit mën naa gis ab yonante ba malaaka te moom du ab yonante du malaaka loolu mën naa wala mënta am da ngay seeti téere bi al imaamu Suyuuti taalif tudde ko Tanwiirul Halak moom nee na téere la bu leer ci googu wàll wax na ca wax gu doy sëkk. nee na boo seetloo nag li sëñ bi wax ci leeral googu ne ba mu nekkee ca géej ga yàlla daa yebal Jibril alayhi salaam mu ñëw fàtteloo ko lépp lu ko nit mas a jox ba noppi ne wëlbatiku ñu joxaat ko yëpp mu jaare ci Jibril jaar ci yonante bi jaaraat ci waral wërdi ya muy Cheikh Abdul Xaadir ak Cheikh Abul Hasan ak Cheikh Ahmed Tidiane ñëw nag ci moom sëriñ bi loolu da nga ciy dégg ne kon yàlla da ko wutal mu wutu yonante bi wutu gaa yu baax yooyu ci joxe mboolem wirdu yooyu nga xam ne moom wirdu yëpp wirdama la waxaat nag ne ba mu nekkee Sarsaara ci weeru koor woowee da yonante bi ñëwal boppam sako wirdu boppam wi nga xam ne moom lañ ko jëkk a jox ba ci su ko jox kenn ku may moom ci lay xamee ne kon loola mooy liñ ko jagleel moom ci boppam mu boole koog nag li ko jiitu woon lépp it jox nañ ko lépp nekk ci loxoom moo tax ku mësaa ñëw di jébbalu fekk nga yoroon wenn wirdu da lay wax ne la téyel wirdu yi nga yoroon te yéene ne maa la ko jox mooy jàppal ne maa la ko jox te téye ko bu fekkee nag
kooku daa jébbalu te yorutoon nag wenn wérat nag mu door koo jox woowu boppam wi. sëriñ bi yàlla da koo jox mboolem wér di nga xam ne ñoo ko jiitu woon ay gaa yu baax yore woon ko ba noppi nag jox ko wérdu boppam wi nga xam ne wérdu boppam wi ni mu ko moome noonu la moome wérdee ko jiitu woon moo xam wu xaadir la wala wu saatili wala wu tiijaan ndax nee na la gannaaw ba yàlla yebalee jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox yàlla da ko joxaat yooyu yépp te defe ko nii mooy jox ko jibril jaare ko ci yonante bi jaarele ko ci gaaye njëkk na yor wërdu yooyu muy Cheikh Abdou Khadir Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Abul Hasan ñoom nag ñu jotali ko sëriñ bi mu wutu leen ci seeni wërdu am ca sañ-sañub joxe ko li nga xam ne moom la amee sañ-sañub joxe wërdu boppam wi nag dafa féete kaw mboolem wërdu yëpp ni nga xam ne moom la alquranul karim féete kaw mboolem téere yi ko jiitu woon ba tey ni alquran ëmbe lépp lu nekkoon ci téere yi ko jiitu woon noonu la wërdu sëriñ bi ëmbe li nga xam ne moo nekkoon ci wërdu yi ko jiitu. sëriñ Basiiru dana ko leeral ci xasida gi mu taalif doon ci leeral mbiri wërdu sëriñ bi moo tax mu ne sëriñ Basiiru am na xasida gum def leeral ca ngëneel yi wërdu sëriñ bi amee kon nag dalaa bëgg andil xasida ga lépp nga dégg booy jàng sax xasida ga da nga ci fekk way ya nga xam ne sëñ bee ko waxal boppam sëñ Basiiru bindaale ko ci biir xasidaam way yooyu nag daa nekk ci xasida gu sëñ bi tënki woon wa yaxluqu maa laa taalamuuna la suñ borom ne yàlla dana sàkk loo xam ne xamu leen ko araf yooyu ci la sëñ bi tënki xasida googa te la waxaali nag jox gi ko yàlla jox mboolem la ko jiitu woon ci ay wërdu mu yore ko ak la jiitu woon ci mboolem xeeti xam-xam ak taalif yu am njëriñ yépp rek mu donn ña ko yore woon yàlla dénk ko tam jaare ci ñooñee ñoom ñëpp ñu bëgg mu wutu leen taxawal leen ci xasida googu ku sëñ Basiiru ji fii la tàmbalee ne daa bëgg way woo xam ne ku yàlla may nga amee xol bu sell te bëgg a jariñu rek danga mën a jariñu ci wayam wile ndax laa biri yi mu ciy joxe ci nga ñëw rek jariñu ci sëriñ bi xam ne sëriñ bi buntu yërmande la moo tax mu ne ku amee xol bu sell te bëgg a jariñu rek da nga jariñu ci wayam wile mu tàmbalee ci ak mi ngi tàmbalee ci sant yàlla di ci teg julli ci yonante bi ñaanal ko teraanga ak jàmm moom ci boppam ak ay mbokkam ak saxaabaam yu baax yi nga xam ne dañoo fekkoon àdduna lëndëm lool ci kéefar ak mooy yàlla dimbali leen ñu ànd ak yonante bi ba dindi lëndëmuk kéefar ak lëndëmuk mooy ci kaw suuf loolu yàlla leen ko baaxee mu ñaanal leen ñoom ñëpp nag yàlla dolli leen teraanga ak jàmm sëñ Basiiru dane gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi kat damaa bëgg laabire sama bopp yow mi déglu itam ma laabire la lu dem ci li nga xam ne moo nuy may pajug aajo li nuy may pajug aajo daal moom laa bëgg wax nga xam ko nu bokk ànd dem ca loolu nag mooy rek jàpp ci yoonu sëriñ bi bañ koo booleeg leneen moom lay wax naa ne yow mi nga xam ne dangaa bëgg am texe gu mat te di ko wute ci yoonu ñetti kilifa yu baax yi
mu yoonu Cheikh Abdou Khadir ak yoonu Cheikh Ahmed Tidiane ak yoonu Cheikh Abul Hasan Az-Zadili gaa yooyu nga xam ne yàlla leen mayoon rek ñu teg seeni tànk fa nga xam ne fa la ko yonante bi ak saxaaba ya tegoon nee na boo dee gëstu seeni yoon ndax nga am texe gu mat teeg ëllëg amaale itam jagle ya nga xam ne moom la yàlla defal kenn ku ne ci yoonu boppam wa kon nee na li gën a gaaw rek mooy nga ñëw jàpp ci yoonu Serigne Touba bi de ndax Serigne Touba yàllaa ko def muy donot mboolem ñi nga tudd ñëpp ndax ni nga ko déggee woon moom ci boppam daa wax ne ba mu nekkee ca géej ga yàlla dafa yebal Jibril mu ñëw fàtteloo ko lépp lu ko nit mas a jox gannaaw ba mu ko fàttee ba noppi nag yàlla yebalaat Jibril joxaat ko wérdi gaa yu baax yi moo xam wérdu xaadir la woom njëkk a yoro ak wérdu tiijaan ak wérdu zaasili yépp yàlla joxaat ko Jibril jaare ko ci yonante bi jaare la ko ci yetti kilifa yi nga xam ne ñoo njëkk na yor seen wérdu yooyu ñoom nag ñu jotali ko sëriñ bi wuutu leen ci di ko joxee ñoom nañ ko daan joxee loolu nag moo tax mu ne kon lépp loo wut ci wirdu yooyee lépp loo bëgg ci texe ak mat ak ngërëmul yàlla ci yooni gaa yu baax yooyu ñëwal rek wute ko ci yoonu sëriñ bi wute ko ci wirdu sëriñ bi ndax soo yoree wirdu sëriñ bi yore nga mboolem secret yi nekkoon ci wirdu ya ko jiitu woon yoraale nag secret bi nga xam ne yàllaa ko defal sëriñ bi ci wirdam te nekkul ci wirdu ya ko jiitu woon mel na rek soo yoree alquranul karim yoraale nga mboolem téere ya ko jiitu woon ba noppi nag yoraale li alquran yore te amutoon ci téere ya ko jiitu woon yoonu sëriñ bi ak wirdam noonu la mel boo nekkee ci yoonam wi yore wirdam wi daal na la wóor ne yore nga yoonu gaa yu baax ya ko jiitu woon yëpp yore nga itam secret yi wirdi gaa yu baax ya ko jiitu woon yëpp boole ci nag jagley yoonu boppam wi ak jagley wirdu boppam wi sëñ Bachir nag nee na loolu moom ngir ñu wax la ko mu leer la yomb na lool ndax nee na ndax bu ñu nee wirdu wu ne secret ba ci yàlla dëxëñ ci benn baat dong la ko ca dëxëñ kon jël baat yooyee ci mboole wirdu wu ne def ko ci wirdu sëriñ bi day daal di yomb te it nee na misaal mi ci gën a gaaw rek man nga koo misaale laylatul qadri ni mel ci weeru koor ak waxtu yi nga xam ne moom la ñu nangoo ñaan ni mel ci bésub ajuma xam nga ne weeru koor dana di mat gën gaa néew ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mën naa dem ba àgg ci fanweer waaye genn guddi rek moo ci yore secret ba muy laylatul qadr ba tey ajjuma boo boolee guddi ga ak bëccëg ga mën naa mat ñaar fukki waxtu ak ñeent waaye gis nga ne wenn waxtu rek moo ci amee secret boobu ci loo ca ñaan yàlla nangu ko kon nag wirdu wu nekk itam yàlla fab secret wirdu wa doxañ ko ci benn baat lu ko yomb lay doon waaye nag baat boobee nee na ñu yàlla may gis ci su xol ñoo koy xam waaye du ñëpp a koy xam kon nag boo yoree wirdu sëriñ bi yor nga mboolem secret wirdu ya nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba noppi nag yoraale secret boppam bi ak jagley boppam mel na rek boo yoree alquran yor nga mboolem la nekkoon ci téere yi ko jiitu ba noppi nag amaale jagley alquran ak secret alquran noonu la wirdu sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi mel ci
wérdi ya ko jiitu woon ak yoon ya ko jiitu woon. te na gannaaw bi sëñ bi liggéeyee mboolem gaa yu baax yooyu yëkkati seen wet ak seen daraja ba kenn ku ci nekk gërëm ko jiital ko, la ko yàlla may nag moom sëriñ bi mboolem xeeti denc yaag secret ya, moo xam ya jagoo woon seen wérdu ñoom gaa yu baax yi la, moo xam yeneen secret yeneen i ndaxañ téef la. ba ko ñoom ñëpp joxee lañ yor nag yonante bi ci boppam jàppal ko boppam yëkkatil ko boppam ba àggale ko ci daraja joo xam ne moom sëñ bi sax séentuwu ko woon. nee na yonante bi daa yëkkati Sëriñ Tuubaa donnal ko lépp luy mbóot ak lépp luy secret. sëñ bi raw ñëpp ndax ndegam ña ko jiitu woon ñëpp fenn fu ne jaar na fa ba fab lañ yoroon wala bëti ko mel ne moom kuy door a téeñu di door a yanu, daa mujj mu boole lépp la ko ña ko jiitu woon yoroon yore nag li ko yàllaa yonante bi jagleel. ndax rek liggéey bi mu liggéey ak sellal gi mu sellal moom mësis koo gis ci kenn ku deme ne moom. moo tax nag gannaaw ba ko ñu baax ñoo ñëpp joxee lañ yoroon, yàllaa yonante bi nag féetiwoo ko di ko tëbb ba nga xamee ne moom fa mu àgg ñoom ñaar dong ñoo ko xam. ne boo jëlee wérdu sëriñ bi rek xamal ne jël nga mboolem wérdi gaa yu baax ya ko jiitoon, ndax leeral nan la ni wérdu sëriñ bi ëmbee secret wérdu gaa yu baax ya. kon wérdi ya jiitu woon luñ ci dale woon ne ko def am ko rek danga ko am ci bi nga yoree wérdu sëriñ bi. te nag tëkku bi ñu doon tëkkoo ci wérdu yooyu naa ko koy ba yàgg nga bàyyi ko nangam ak nangam, xamal ne yow taxoo ñuy wax. ndax koo dégg mu naa saa wérdu ko yor ba yàgg nga bàyyi ko nangam ak nangam te ko torox ak jëme noonu, da caa jublu nga bàyyi ko bàyyi gu wér wan ko gannaaw. te nag boo yoree wérdu sëñ bi yoraale nga wa nga njëkk na yor ak sax ya nga xam ne mësoo leen a yor. kon da nga am mboolem ngëneeli wérdu yëpp ba noppi nag amaale ngëneelal wérdu sëriñ bi ci boppam. moo tax lee mu wax ne fa axdul husna maha ziyaada daa mel ne di ngay jàng ci alquran lillazina ahsanul husna wa ziyaada. ñi doon rafetal ci gëm ak topp daañ am àjjana ak ndolleen. addis ba koo firee ndolleen li mooy gis jëm yàlla ju tedd ji. bu bëgg laa xamal ne la boo xasee yor rek wirdu sëriñ bi moom yor nga yi ko jiitu yëpp nag ba noppi yoraale jagle yi nga xam ne moo nekk ci wirdu sëriñ bi te nekkul ca wirdu ya ko jiitu woon. ne wirdu yëpp moom mën nga ne ñoo bokk tëdd nii. mooy wirdu wa day tàmbalee muslu seytaane muy alxasbala, teg ca albasmala tudd, teg ca ay laaye ci alquran, teg ca lu méngoog xasbunallahu mbaa xasbiyallahu ak lu ko nuru, teg ca ak sàkku njëggal istixfaar ak nu mën di dikkee ca waxin wa, ak laa ilaha illallah ak nu mën a dikkee ca waxin wa, teg ca julli ci yonante bi. am nag ab mujjantal boo xam ne moom la ñuy mujjale wérdu wa. lii moom nee na mbooli wird yëpp ñoo bokk tëdd nii. du tee nag wenn wird wu ne am nga sag jagoo baa nga ne sa ngëneel loo xam ne yàlla moo ko def ci yow jagleel la ko. boo yoree wirdu sëñ bi nag moom da nga daal di am jagle yooyee yëpp boole ci nag
jagle yi wirdu sëñ bi ci boppam làmboo te yàlla def ko ci nee nag dafa soobu yàlla mu def sëriñ Tuubaa muy donob mboolem gaa yu baax ya nga xam ne ñoo ko jiitu woon nga xam ne ni ko sëñ bi waxe woon ci leeralug boppam ba mu nekkee foofee ci géej ga yàlla dafa yebal Jibril mu ñëw dindee ci moom lépp lu ko nit masa jox maanaam fàttiloo ko rek lépp lu ko nit masa jox yàlla walbati ko nag joxaat ko yooyu yëpp jox gu yees goo xam ni mu tëddee mooy yàlla jox ko Jibril jaare ko ci yonante bi jaare ko ci gaa yu baax ya nga xam ne ñu njëkk na moom wérdu yooyu ñooñee nag ñëw jox ko sëriñ bi ngir mu wuutu leen ca loolu nag moo tax mu nekkoon sëñ bi doon jim doon gaa yu baax yooyu dafa leer lool ci nim ko leerale moom ci làmmiñu boppam nee na la woon sax ku dikk ci moom di jébbalu te fekkoon nga yore wérd da lay wax ne la téye ko rek te jàpp ne maa la ko jox mooy jàppal ne léegi maa la ko jox jox gu yees nga daal téye wérd ba nga yoroon su fekkee yoroo wenn nag mu daal lay jox wérd wi nga xam ne mooy wérdu boppam bi alma axootu minallahi bi wasitati rasulillah